les sœurs Mbaye, les filles Mbaye, dañ ngeen woté won ñeu jël teranga ju toll ni jox ko sen wajur sen kilifa age masu civit mas bi di salgal sen papa tombe ak journée de la femme ñu togg ak nak sen présidente Adjane Yassine Mbaye nga xamni mo leen jité yeen ñep ta yakku ci dara bëggon am ay impression rek ci ñum gisé li ni ngeen def ci bëss bi di salgal sen papa yass sa impression lañ bëggon am assalamu alaykum Matiaka TV gannaaw bama santé yalla jul ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di sante sama ñaari wajur ma ngi sante monsieur amadou dien di sante les fi mbay yi nga xamne nak man lañu jël tek ma ci bop bi li ngeen def reyna ci man trop chaque jour dama len koy wax ma tollu ngeen nan len lima bëgg moy li ñuy dajé ku nekk xam lu nekk sa morom lu way xew lu ñu fekk jiko mais li ñu def tay ji ñew na dañuy sagal Hadj Mansour sak manu ko barki demb bi ñu dajé kër nabu lañu waxtaan ñun ñëpp né nañ leen ko téyé le 8 mars yeen ñëpp ngeen d'accord né dañuy sagal yi sam papa Hadj Mansour muy lu ré di ñaan yalla bu nek suñu mujjënte lu dajé yalla nañ ko def at yu bare désormais légui 8 mars bu né Hadj Mansour lañuy sargal ci mu fi yalla baye jam ak salam bu déwé né nak day fekk mu gëna yaatu fekk fit kumba jojo yaay ngone bakkar luma rax la tale ko ca dom jam ak jarit motax nak kon contane nan trop ci li ñu def di ñaan les fi mbay kolte gi ngeen am ba jël seen responsabilité yeen ñep tek ko ci sama loxo yalla ma yalla woyé fal yeen bi may ma mbotu mu yaatu mu mëna boté ñep ci daraaje sayyidina muhammad Hadj Mansour yalla may ko gudd fan gu and ak wër ya dégen nak néna ma sank man nun may def mané ko yow bo ñëwé dañ lay sargal sewit ndax am nga ce jour à part wa sank lool lam wax wa mané ko so ñëwé jam ak salam ñu sargal ci la ndax yow am nga ce jour spécial dérë gën jëf Matiaka TV Hadj Mansour nak mënuma wax ci mom ndax borom Matiaka TV moy sama goor moy bayu yass di gooru yass lool la yalla dogal Matiaka TV yalla na su télé yépp yalla na su radio yépp barkel barké bi nekkon ci Amadou Mbaye Maodo yépp yalla na wacc ci Matiaka TV dérë gën jëf waaw batay yene ngi ak Matiaka TV ginnaw biñ jëlé président bi Ndeye Assine Mbaye ñi ngi ñëw ci suñu jigen Aïchatou Aïda Mbaye mom tamit diko laaj nan la gisé tay sen jotaay bi ci 8 mars ak sen salgal biñ salgal sen kilifa di Hadj Mansour assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu ñëpp di tambalé nuyo bi ci suñu papa Hadj Mansour di wax ni tay journée des droits de la femme la mais Sénégal traditionnellement journée bi dañuy tam sargal jigen donc les filles mbay ñun Hadj Mansour lañ fi déssé suñu papa Mansour mom lañ am muy suñu papa di suñu lepp liñu amone ci suñu papa yi fi juggé yépp danaka mbeugël bobu yépp ci mom lañ ko reporté ndax ku ne xam na ni dombu jigen dafa jégué papaam mais nak taxawayam suñu rafet na lol mënuñu ko fay tay ji ñoko waron yobbu makka ñoko waron chaque mois ñu dagal ko salaire mais c'est le contraire pam Mansour mo ñi defal lepp ba légui à son âge donc mbay kula yene aljana yene na la jamm te kula yobbu makka yene na la aljana ñi ngi lay sante di le gërem vraiment te yalla bayyi la fi man dootuma la gëgëm damay tok di la ñaanal yalla bayyi la fi nga gëna gudd fan voilà wa et puis bu gonna la laaj aussi ben question jigéenu mbayen lan moy taxawayam ci société bi lan moy taxawayam ak ay tiaminam lan moy taxawayam ak ay nawlem voilà merci ginaaw buñu jëlé impression Aïda Mbaye jël bu président bi Adjane Yassine légi ñi ngi ñëw ci Nabu Seynabu Mbaye mom tamit moy trésorier bi Nabu bëggoon xam say impression rek tay ci salgal bi ak telanga ji ngeen jël yëkëti ko defal ko sen kilifa sen papa Hadj Mansour tay di texte suñu wayjur yu jigen
ñi nga xamanteni ñi ngi fi di leen di ñaanal wér, di leen ñaanal guddu fan, di ñaanal suñu wayjur yi tuddu yenn yàlla yërëm leen xare leen aljana. Di sant nag vraiment les filles Mbaye yépp, jugoog nag teg ci loxo ki nga xamanteni mooy suñu président Adjaratou Mbaye Yacine, mu boot ñu bootaay bu rafet tubarkàlla masha allah. Man nag ñu dénk ma trésorerie bi, vraiment maa ngi remercier ñëpp ñëw nag tey ñu sargal si ko jar a sargal koo xamante ni Sénégal yëpp bëgg nañu nekk seen papp. Yàlla def nag moom ñu tombé moom muy suñu papp. Bi mu bi yàlla defee loolu nag mu uuf ñu comme ni ko sama sœur Aïda waxee rek, uuf ñu ñu ñëw ñëpp tubaabakaal la mu yóbbu ñu ñu ziare ji sang yi, te kooku ku la ko defal kooku amatool loo koy fayee. Te bu loolu weesoo itam sama papp tabaski mi ngi ci ñun, korite mi ngi ci ñun, koor mi ngi ci ñun, lépp mi ngi ci ñun, dañu fekk ci suñu seyukaay kon kooku amuñu fayam. Dañuy ñëw rek ak suñu yéene asaka yéene rek ñëw pour bégal si ko, ndax ñun bu fu ñu toll rek dañu bëgg di ko bégal, ndax mbégam mooy suñu ñaan ñun ñi. Di ko ñaanal yàlla may ko guddu fan, yàlla may ko wér, yàlla may ko vraiment sutura, yàlla defal ko li mu bëgg si kanam njaboot gi. Di ñaaxaat samay sœur rek ñi le nañ leen gën a ànd, parce que moom loolu la bëgg. Lii ñu def tey moom loolu moo koy dundal, te nekk li ngay dundal muy say wayjur bëgg ko, loolu da nga ko ciy jàppale. May ñaan nag papa yàlla na nga guddu fan, papa yàlla na la yàlla defal li nga bëgg. Te ñun ñi itam yàlla nañu yàlla may ñun ñëpp ku ci nekk guddu fan ak wér, ñu gën a fonk suñu ay seyukaay, gën a fonk suñu ay liggéey, gën a fonk li nga xamante ne ni mooy suñu sutura ak suñu teranga. Di ñaan ñëpp nag sama sœur yëpp di ko teg ci loxo présidente, vraiment di ñaan remercier ñëpp. Di la wax ni leen vraiment yenn bi diis na mais ñoom ñëpp oyofal nañ ma ko. Di gën a ñaax nag nañu gën a góorgóorlu ci cotisation yi waaw vraiment parce que cotisation yi am nañ njëriñ waaw cotisation yi am nañ njëriñ. Buñ koy def masha allah lu ñu bëgg def dinañ ko def, lu ñu bëgg def dinañ ko def. Waaw maa ngi ñaan daal vraiment xale yi ñu gën a góorgóorlu si loolu. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.